mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kii di wax mooy Ceerno Ibnu Umar bu Cheikh Alxaaji Mouhamed Saïd Ba ca Medina Gunaas ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ndariɗen ɗo koye yamirore ceerno men ceerno Ahmad Tidiani radiallahu taala anhu. nee na ñu ngi fi taxaw ci taxawaayu ndigalu Ceerno Ahmad Tidiani Ba radiallahu taala anhu. nde wonno nde ɗo jonde ko jonde himmude e leydi he. dafa fekkoon ne jotaay bii jotaay bu war la bu war a am la ci réew mi. kala ɓurɗo e leydi he hannde so tawi ene wawno ene fonno taweede. képp kuy dund ci réew mi soo manoon tey da nga war a fekkee ndaje wi. sabu ko wiyete jam ko ni il faut karujini ɗum. ndax li ñuy tuddee jàmm doomu aadama yi ñépp a ko bëgg. alama harojinaani ɗum. amul kenn ku aajoowul jàmm. waɗi so tawi jam ina haale goto fof foti ko taweede. moo tax bu ñuy waxtaanee jàmm kenn ku nekk da nga war a teewe. e tode woodani allah noon. nee na sant ñeel na sunu boroom. allah ene waɗini leydi ndi geɗal manngal. yàlla defal na sunu réew mi jàmm joo xamante ne cër bu rëy. en fof en jiiri ɗum gite meɗen. nee na ñun ñëpp teg nañ ci sunuy gët. en memiri ɗum juuɗe meɗen. laalee nañ ko tam sunuy loxo. heɓori noon ko barke allah ene laaɗum sallllahu alayhi wa sallam. liñ ko amee ci barkeg yàlla ak yonantam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama. e barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. ci barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. e barke moƴƴuɓe ɓe allah waɗi e leydi he. ci barke sunuy mag ñu baax ñi mu defoon fii ci sunu biir réew mi. ɓe moƴƴini terɗe ɗe ɓe moƴƴini ɓerɗe ɗe. ñooñu mag ñooñu ñu defar cër yi ñu defar xol yi. kala ɓe jaaɗa e leydi he ma tawɓe ɗon. fépp foo dem ci goxi réew mi di nga leen fa fekk. wonnooɓe ɗo hanki ɓe jehi kono eɓe ɗacci ɗo hannde ko wonaniɓe ɗon. ñi fi nekkoon démb ñooñu wéy nañu waaye ñu ngi fi bàyyi seeni ndono ñu ngi fi. jaaɗa e leydi he fof a tawa ɗum. foo wër ci réew mi yëpp di nga leen fa fekk. allah rokki enne kadi to baŋnge aduna to. nee na yàlla may ñu tam ci wàllu addina. allah rokki en ten jogiiɓe ɓerɗe moƴƴe. yàlla wërsëgal ñu tam ñu am ñoo xamante ne xol yu baax la leen yàlla wërsëgalee. nene ɗo neɗɗo wodani ɗum tan ko jogaade ɓerde moƴƴere e anniya moƴƴo. nee na nit ki li mu amee rek mooy yéene bu rafet yéene bu baax ak xol bu laab. ɗum addantamo waawde gollude gola moƴƴe. loolu moo koy dimbali ba mu mën a jëf ju baax. ɗum waɗi nelaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wii. moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama. innamal a'malu binniyaati. innamal a'malu binniyaati. moo di ne jëf yëpp ñu ngi tàmbalee ca yéene ya rek. haala gasiino ɗon. nee na wax yamu woon na foofu. kono o wii wa innama li kulli mri'in ma nawa. nee na nag wa innama li kulli mri'in ma nawa bépp nit ñeel na ko li mu yéene rek. eɗen jorti to allah subhanahu wa taala. nee na am nañu yaakaar am nañu njorta bu rafet sunu borom subhanahu wa taala. ko ari tawtoraa ɗo ko. ñi nga xamante ne ñoo ñëw ñu teewee ndaje wii. hay ɓe ngaraani tawtoreede ɓe. même ñu ñëw teeweewunu ndaje wi. goto fof ko anniya moƴƴo jogii. xam nañu ñoom ñëpp yéene bu rafet nga amee ci réew mi. sabu jogaade anniya moƴƴo. ndax amee yéene gu rafet. ko ɗum firti wonde julɗo moƴƴo. loolu moo firi ne nit ki jullit bu sell la. eɗen ñaagi allah yo allah rokku en anniyaaji moƴƴi. ñu ngi ñaan sunu boroom yàlla nañu yàlla di may yéene yu rafet. minen noon garal amen ɗo ko yantude e mooɗon. nee na ñun sunu teewaay fii mooy ñëw rek ànd ak yéen. yamirore ceerno. ci ndigalu xalifa bi di ceerno. no amma ko waɗetee ko onon nganndi no waɗirte. waaye li ñuy nësër maanaam li ñuy doxal yéen a xam ni ngeen di koy doxalee. woni heen geɗal amen ko arde min jiyee heen. nee na lu si suñuy cër ñun mooy ñu ñëw ñu teewee ñu gis ñu xam nañu ci réew mi la ñu bokk. min janta e mon e anniyaaji. ñu bokk ak yéen daje ak yéen ci yéene bi. golle ɗe ko onon jogii. ne waaye liggéey bi yëpp yéen a ko amee yéen a ko yor. kono kala golle baawɗe wonde. waaye bépp liggéey bu mu mënta doon. saɗa yiiɗi ɗe jiibina ko moƴƴi. boo bëggee liggéey bi mu meññ lu baax. a rewanat ɗum laawol muɗum. danga koy jaarale ca yoonam. onon nganndi ɗo rewete. yéen a xam yoon wi ñu war a jaar. haa ko ndartetee ko heɓa. ba li ñuy sàkku ñu mën koo am. ene jortaano ɗum ɗo ko heen jeeya. nee na am nañu yaakaar nag ndaje wii ñu amal ci la bokk ci yoon yooyu mu wax la bokk. ɗum ɗo e goɗɗum kala ko ngannduɗon. nee na lii ak leneen lépp lu ngeen xam. ko ene tellina ɓerɗe ɗe. lu ngeen xam loo xamante ne dina wàccee tension yi.
ɓeyda nanngodiral ngal mu yokku pas-pas yi ñu nit ñi jàppante jàmm gi am ɓeyda nanngodiral ngal mu dolli maanaam jàppandante bi ɓeyda jam e leydi he mu dolli jàmm ci kaw réew mi ɗum ko enen fof kadi loolu ñun ñëpp ñoo ca aajoo amin ñaago Allah subhanahu wa nee taala na ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mo ngannduɗaa ko kañum tan waawi ki nga xamante ne moom kot moom dong mooy ki mën ko kanko tan jogii moom dong mooy ki am ko kanko tan jogii sembe ko moom dong moo abe kattan kala ko neɗɗo heɓi e ɗum ko kanko luɓma lépp lu nit ki mën a am ci yi mu fi tudd moom sunu borom moo la ko may kanko luɓma moo la ko abal moo la ko dénk wonaa wonde omo rokkuma nee na nekkul ni def la ko may déedéet sabu ɗum ko kanko jeyi ndax loolu moomelam la moom subhanahu wa taala moo ko moom kono ko luɓma ɗon ko waaye lim la dénk foofu no gollirɗaa ɗum fof népp doo ko jëfandikoo ko ina wona sababu li nga xamante ne day nekk sabab haa o annda ba mu xam ni moom sunu boroom a moƴƴini rafetal nga waɗir hono noon ne nga defee ko noonu eɗen ñaagi Allah subhanahu wa nee na taala ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yo Allah rokku en waɗirde yal nañu yàlla may ñu defee ko no ene ɓeydidana en moƴƴere ñu defee ko ci anam woo xamante ne daf ñuy yokkal teraanga ak tedd nga ceerno duwano leydi ndi nee na Ceerno mu ngi ñaanal réew mi ene duwano président mu ngi ñaanal président de la république omo ñaago Allah subhanahu mu wa ngi taala ñaan sunu borom subhanahu wa taala yo Allah addu kawral e yal na yàlla indi jàmm dajale xol yi bi jaahi rasulillahi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama jaafoɗon so kon wuɗɗi juuti nee na mu ngi jéggalu bu kàddu yi guddee ko yidde yettinde nelal tan nee na bu xaababalee rek bëgg maanaam jottali kàddu yónnante rek moo tax yidde rendude e mooɗon ak bëgg bokk ak yéen ànd ak yéen ci mbir mi allahumma salli ala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jaaraama Cerno dugal naa sama bopp ci lu metti